sëñ Sam ndax jàppoo ni xëy na politiciens yi wala xëy na ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy féete ci état ñoom laay ndax jàppuñu ni sëriñ bi dafa yor force boo xamante ni da leen di contrer ndax ku ne xam ne politicien mbooloo la bëgg waaye mbooloo yi day mel ni ñoom it sëriñ si lañ gën a jox bopp ndax bu sëñ bi wootee ñëpp màbb ñëw du jarul tiset jarul kaar jarul paas jarul dara ñu ñëw ñoom nag pour ñu dajale mbooloo bi ndax loolu indi wut xëy na léeg-léeg fiiraange wala kujje seen diggante ak position wu kilifa diine yi ñaareel bi est-ce que nekkuñu ni dañuy utiliser kilifa diine gi saa wuñ ko soxlaa waaye lu mu jege ak nitu politique it bu la sëriñ bi digalee te nga xool ca digal loolu mu lay digal mu xaw a wuute ak yow sa gis-gis ci wàllu politique wala say objectif daanaka doo ko jëfee loolu tamit. lu am solo. loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mooy diggante way politique ak kilifa. kilifa diine yi waaye loolu dama bëggoon a commenter tuuti rek. ci li sëñ Bachirou doon wax ci sëñ Mountakha ak taxawaayam doo ko ñëw ci loolu. li ma ci bëggoon commenter mooy ak sëñ Sidi Mokhtar wax ko sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa am ngir kilifa diine mën a am yenn taxawaay dafa am qualité yoo xam ne fokk mu am te sëñ yàlla dafa dogal sëñ Mountakha qualité yooyu dajee ci moom ndax kilifa diine pour mu mën a taxaw yenn taxawaay yi fokk mu xam réalité bi li xew parce que ñu bari dañ jàpp ne sëriñ si dañoo xamul li xew ak sëñ bi am na loo xam ne àggu ci moom ci sëñ bi ci ñi gën a am information la bokk ndax moom yàlla da koo digal xam nga ci ay discours yëpp day wax du def lu mu xamul du dugg ci lu mu xamul mbir da koy xam réew mi li fiy daw ca loo xam ne war na caa am taxawaay da cay am information yu leer kooku xam réalité dafa bokk ci li mënta ñàkk ci kilifa diine ci suñu doog ku ko xam ak dundam ak parcours am fi mu jaar kuy gëstu la kuy xam la kuy topp ba nga ne li muy xat actualité yi mu war a xam waxuma ci Sénégal waaye ci àdduna bi ñu ngi koy xam actualité yi mu war a xam ci àdduna bi ñu ngi koy xam loolu qualité la bu am solo ci am ñaareel ba kilifa ak diine fokk mu xam diine ci boppam mooy tax nga xam fa ngay teg sa tànk ci wàllu diine ci lépp looy dugg ndax mbubbum diine nga sol loolu si mu tax yàlla da ko ci dimbale bu baax wane na ko bu baax ci Covid gis lu ne la ca beneen qualité bi nga xam ne kilifa diine fokk mu am ko mooy am moom sa bopp li mu bëgg wax moom sa bopp am autonomie ba nga xam ne yow sa mbir ajoo ko ci kenn moo tax mu mën a am liberté ci joxañ ñëpp ku mu war a wax mu wax ak yow ndax ku ne xam na ne moom fi mu taxaw dañ koy soxlaal ndax ñu bare bare dañuy jàpp ne kilifay diine yi dañ leen a dañoo amul soxlaal gi ñu soxlaal politique moo tax duñu leen mën a wax dëgg loolu Sëñ Mountakha mucc na ci loolu Sëñ Mountakha mucc na ci ku ne xam ne mucc na ci kon loolu may na ko taxawaay yu am yi muy taxaw mu mën koo taxaw ba ca topp it mooy kilifa diine fokk mu mën a taxaw mu am ñeme ak courage mu taxaw ku ne xam ne ak jàmbaaram akuk ñeme waaye ba ca des mooy kilifa diine fekk mu mën a am taxawaay bi mu war a am mooy intérêt général rek jiital ci loolu mooy exemple bi suñu si Moxtaar waxee intérêt général la ko jiital maanaam moom xoolul buy def Sénégal njëriñul Sénégal yi njëriñul doomu aadama lay xool waaye xoolul sax ci taalibeem la wala kon loolu moo tax taxawaay yi ñu wax bu ko suñu taxawee loolu nag dafa doon lu tax ñu di ko wax noonu moom dafa doon exemple boo xam ne yeneen kilifa dañoo war a taxawaay yoon pour ñu mën koo taxawee fokk nag ñu jéem a am qualité waaye pour tontu sa laaj boobu damay wax ne man damay gën a sori sax ci politiciens yi bët bi ñuy xool kilifa yi diine mel ne ku leen fiire mais adduna bi dafa toll foo xam ne waxuma la politicien mais dafa am na ay force yoo xam ne jëmmi kilifa diine ci boppam lañ bëgg mu ñàkk crédibilité parce que ñoom am nañ luñ bëgg adduna bi jëm am nañ vision bu ñu yor boo xam ne kilifa diine ki taxaw téye ay valeur am di ca woo nit ñi di leen ci téye di leen ci yar arrangé wu leen nga xam ne ñoom sax weesu na politicien yooyu yeneen enjeu la boo gisee tey kilifay diine yi
li ndaw ñi li ñuy wax ci ndaw ñi am na processus bu nekk ci suuf boo xam ne mooy préparer xale yi mooy préparer nit ñi ci am soppi seen gis-gis ci kilifa diine loolu damay wax ne nit ñi amatuk seetlu xoolal tey théâtre yeeg lépp tey fokk théâtre bu am léegi dugal nañ ca benn personnage boo xam ne kilifa diine lay symboliser mais rôle yañ ko cay jox rôle yu xeebu lay doon léegi xale yi nga xam ne ñi ngi seetaan yooyu di ko màggaale fu ñu gisee kilifa diine ci seen inconscient ma ngay dellu ca kañ gisoon ca théâtre ba est-ce que muy kii bu dee wax dañuy wane ne kii nitu intérêt la kilifa diine gi nitu intérêt la kilifa diine yi daanaka liggéeyalul askan wi dara day dund ci askan wi ci loolu dafa sori lool ak réalité bi mais bari gi ñu koy bari wane ak di ko wax dangay dem ba ñu baree bari maanaam loolu des ci seen bopp ndax fi ne booy xool même journaux yi maanaam seen titre yooyu dekk ne di ndigal xaw ma nangam yooyu damay wax ne loolu mbir la yoo xam ne ñi koy wax xam nañ ne amul mais dañoo xam ne buñ ko yàgg dee wax dina jeexital ci ñenn ñi bañ jàpp ne amul waaye damay wax ne kuy wax ne ndigal amul moo ko gën a leer ne tey fichier bi buñ ne ay 3 millions Sëñ Muntaxa waxoon tey nañ bindu ci dana am 3 millions yu dolli ko ci fichier ba yoo xam ne ndigalul Sëñ Muntaxa moo tax ñu dem bindu ci ñoom seen yoon nakkitoon ci politique bi mais comme sëñ bi neen nañ bindu ñoom danañ bindu ci ca bu na leen woote leen diw ñu woote loolu ñi gis na ñi koy wax ñoo ci gën a am confiance mais dañoo bëgg nit ñi dootuñu ko jàpp parce que xam nga perception dafa am doole am na loo xam ne bu ñu demee ba def ko ci xeli nit ñi da ngay dem ba yow kilifa diine gi sa bopp nga gëm ne amatoo kan yow ci sa bopp yaay njëkk ne ah kon kat man moo wax ndax xam naa déglootuñ ñu dégluwuñ kilifa yi dégluwuñ fefe dégluwuñ kilifa yi loolu lañ ci bëgg def ko ci bopp nit ñi kon loolu dafa mat a bàyyi xel te boo xoolee réseaux sociaux am na ñu koy utiliser ci ñoo ko tey média bi ak journaux yi ak yeneen voix yoo xam ne tey na ngay gis bu doo gis ñuy wane exemple kilifa diine gi nekk ci ronam waaye bu ñu gisoon tey koo xam ne turu kilifa diine la yoon mu def dara loola la ñuy mettre en exergue loolu la ñuy génn loolu la ñuy wane parce que loolu lañ bëgg léeg-léeg sax damay faral di wax ne da nga gis titre boo xam ne boo ko liiree da nga koy moomale Touba wala nga moomale ko sant Mbàkke wala nga te boo liiree article ba da ngay xam ne laalewuñu dara yooyu yëpp ay jeu la yoo xam ne mi ngi am nga xam ne waxuma la politique yi moom li nga wax leer na ki am ñoom ku ne ku sañoon doo am contre pouvoir doo am contre pouvoir ci xam nañu kilifa yi diine yi contre pouvoir lañ léegi nag contre pouvoir boobu nga xam ne tey mën naa tax xëy na ku ci bëggoon def loo xam ne dëppawut ak intérêt askan wi kilifa diine gi bu taxawee la nga bëgg doo ko am loolu kooku du la arrangé lu mel noonu moo tax am na ay enjeu yu gën a sax yaatu yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ak it bul jàpp ne Sénégal fii mu toll ñu xam ne am na ay ressources yoo xam ne yu am solo la te adduna bi fu am ay ressources am na ñoo xam ne lay seen intérêt mooy foofa na bañ a nañ am jafe-jafe ba duñ ko tal ñoom ñu jaar ca ginnaaw di jëriñoo ressources yi te ku ne xam ne ne kilifa yi diine yi sookul lañ ci réew léegi nag instabilité Sénégal ku ko bëgg fokk la ngay bëgg mooy kilifa yi diine yi dootuñu nekkati sookul boobu parce que ñoom mën nañoo saa bu réew mi na day am jafe-jafe mën nañ koo réguler mën nañ koo téye kon toujours damay fa attirer attention nit ñi ñu bàyyi xel loolu bàyyi xel ne am na ci ñoo xam ne suñ sañoo Sénégal du nekk ci jàmm ngir ñu mën a jariñoo li mu yor ca xam nañ ne jàmmi Sénégal kilifa yi dinañ ci am solo kon ñooñu seen bataille du doon bataille yu tey suba ginnaaw suba mais lu sori fu sori la ñuy viser dem ba lu ñu bëggoon a def ñu mën ko def suñ bëggee jaxase mën a jaxase kon yooyu ay mbir la yoo xam ne yu xaw a doy waar la yu mat a bàyyi xel ci taxawaayu kilifa diine. jërëjëf sëñ Sam ubbi nga bunt bu am solo sëñ bi.